ñu ne ko protéger nek bu ci dugg mu roccé ko ci ñetti promoteur ak man tamit ak yow tamit calé na ma man tamit ma ak sawayal ñu waron beure bamu la calé calé na ma japp ni suma xéé damaay jot avance déguma ñu protéger nek ba gi dat normal benen promoteur do ndox sama combat ñu petit mo ci nek ñuma petit nak da ngay leti ñi wala nga firi len de wala nga wax nañ ñi ya bëggo teug teugato xam nga man day ñu tay dañuy wax promoteur yépp aruma kenn Ousmane lay wona ma dem na ma deg na podi mo bëggon sa combat ñom na ko taxawul de ay degum wax podi bi ko liser di non esa ni mom niñ toge ni ma ngi nan ni mom xam nga yewi nañu quoi yewi na askan bi yewi na askan bi ñu gën di jël podi dina duggu leg podi gay podi gay fa mu duggu wax podi gay ba bu leral nan podi gay mom mu ni fi tok bëñu bëré lettu leen firu leen non déggol ñu wax mo tagay man rasona bu yag re man ma ñu ci leneen manam tay bu benen promoteur ñewon peut fu mu bëggoon duggal lamb ci sax dañu dem ba ñaak pexé fan la ko bëggoon duggal xam nga demoon nañ bo xolal nang lu xamna ni ñun man mi bëré spécial ci ay ibou afi ak aline seize demoon nañ ba nangul lool bu lool boko nango bëgg bëré motax ak mom limu nekk promoteur ma légui dé kuma ko waxon légui duma ko def ay mbir ni ni paré gass renasi iba avia ki mo wone bele spécial ndax bobu limu don wax ak man dem na ba joxo confiance bobu ndax waxtan ak mak man ben instant nema japp ci ak affaire yoy fekk ci ko yaay deg legui nak bobu teunk nañu munu tax ñam benen combat man mak armée mi joge fi don nañ ko dox petit du gono de allo allo oui petit allo wol ma ja wadi no da kon nam na sama xarit ya ba ma la raw ci lo ne yang ci jam ya ba wa may sant ba me pou na isa ay sant ba di nuyu albrah ñepp li xamo ñepp ak lay fay di nuyu sama doom nday bay ndjay bu baax di nuyu sama père aziz ndjay me bay da la fay bay dem di nuyu gaay sama gaay yepp xamo ñu ngi makka ma di ñaanal di lu fa na ñala sun doom nang ko baax baax deg na bay da la bëggoon yu balé makka nga ne ko tel no deul ñu xaar dafa tel ko ci lu dafa bari kon di jaar na di fal bu baax xam nga mom yattal grand frère quoi di ñu grow tamit sunu way la xam ñu ñepp ñe ci plateau bi dal ma ñu sama gaay xam jaajef parce man mu naane alburakh la bokkon ñu ne fu ñu sama xarit lan quoi lool dafa leer wa wax di ñaar la de ñaari beur yi nga teug tey len ken mo leena teug pour lan la promoteur bu len bëgg teug ñu ne ko mu ne gaay bëgg na len teug mais peut-être ci ne te lamagne bi ñëwé wuñ ko mais do len li to la nga firi le non du lolu pel lepp lo gis rek xamal lu jot rek yomb wa mais lu jot lu peut-être waxna ak ñom bu d'accord ci ay cadeau quoi mu ne ma lay waxna ak ñom bu d'accord ñom ñaaji ay cadeau comme rang wa mais lepp lu jot rek yomb xamal lo wa mais yow sama xarit nga lepp luma dug dang koy xam wa to man tay xama dama am ci luma ne ci lamb tamit yaguma ci lamé ma ci bay sama tank quoi salam ko yokul da nga wañi to ñom ay champion la d'accord leg ñom ñu japp ne batay combat mu ngi en cours wala wol mu na la wax lo meuna deg wa comme émission bi nga def rek lo xamné dama la koy sargalé parce que yow sama xarit nga baay sama way la to père ali sama way la ko manang wa dama mëna wax moy ñom ñaar ñepp nañ xamné inshallah buma déwut dama dégg wa bu suwa inshallah nañ doñu sol ay blouson za do suba bala suba bala ñoo dogu na jox seen wax ñom ñaar ñepp inshallah baay sama émission baay do ni ko yow am ko ma Pode, diga wax ni gennewu la ci de gan. Dara sa moto nga ñew fo nek ñewal. Mais giro li mo dafa leer. Li mo nga yo. Man petit dañuy waxande muy deñ. Non fi moy sauvetage, fi moy solution. Xana journée benen journée la koy def laaj ko ko. De laaj ko ko mu ci ligne bi. Wa. Xana benen journée nga koy def. Non lepp duñ ko def le 13 juillet, ben journée lepp le 13 juillet inshallah. Non gaay mo lolou petit mais xaw man dama bëgg yok lamb rek xam lamb mom lu bëgg yok rek comme nang wa ñu ay champion comme dat amul dramaul mais xam ay mbiru gëna ko mag lu ngeen ay mbiru spécial mais lolou gala la comme nang lolou non gala la quoi nekul tay nandi fa mbiru mag la giro sa mbiru mag la ibou afi mbiru mag la aline seydi mbiru mag la comme nang
ku ne mën nga bëre grand combat mais tay lambe day tul bo xam situation il faut que comprendre manam ñu bu doon li duñu xol ci ibou sey aliou sey duñu xol ci ibou afia dañu xol ci aliou sey 2 aliou sey non dama la galal bu ko def xama lolu ñepp ay drapeau lay bëre man ñom ñepp man aliou sey ma ko way la waaw ñi ma wax dama rek wa li ci am solo ñom mu japp ko mobilisation bu len ko ñu kat daara am solo mobilisation kenn lu ne ko ñëk bëre ku daan lañu wax faruma fen hein waaw pani pul yepp solo mo ñum kat ñukol kan mo mobilisation xam lu mais ñu ñu war inshallah suba nañ ko def buñu déw ci katan suñu borom mu ñëwo jama salam dina leen jox seen avance ñom ñaar ñëpp dég nga lool lolay deug nak wa lolou deug na petit ak qualité gi plateau bi moy sevetage mais nañ wa quoi ko plus dur qualité gi dina neex de hein nan degré man ko ci bu dem de petit bonsoir Wadi wuyul wax ma ci ngor la wax waaw man limako nangulon dama nandi waaw man laaj waxtan nañ wéru ko la ne xam lu wax sen du nek wéru ko di wax lo gëmul wala di wax lo xam té ngay trousé ko manang bu suwa inshallah buma déw ci katan suñu borom bala midi inshallah après midi buma yew buma sango bu sét nan wo ngen sol blouson j'adore moy sama sponsor ngen jël seen avance ñaar ñep suba bëgg na dañu dajewat alburak j'adore inshallah ñu tass match té plateau pour déw inshallah match té tass no lett nañu mais comment xam na amateur bu ngeen ko cioli bëñ na ci waaw ah combat bi amateur bu ngeen ko cioli bëñ fi dool ñu signati na neexal rek xam na seen combat taxaw na moy dëgg ñu neexal Poti, yo pori yo comprendre ça. Mais giro nak giro waxal poti, giro waxal. Poti. Demain fera jour. Mané suba amna ba suba inshallah rabbi. Mané ci loxoy mané loxoy wour la nak giro, man ci loxoy. Yo kay gan, dego mo de. Suba inshallah rabbi. Dinañ wopol dinañ ñew bu sobe yalla. Pol. Oui, ça va dom daaw. Une heure, jox len tan suba une heure iba na jox ñaari bu soob lu neex suba ñuy balé ko, suba buñu xéy ñu. Giru kan? Mo, ki ñuy wax ni mo. Ba mu su waxé neppal pel. Wa wa. Iba bu neex na jox ñaari bu soob zaddu zaddu ñuy bokk seen kër bu soob bu ñu ñew ñindi walé ko. D'accord. Allo lool wër na? Lër na kay. Lool lër na wa. Un problème. Yo gira nak baal si nga ne mais contane na baax na fot émission bi quoi ñoo far yow podi mo saña def ni yow yaangi yok la mena peul cholli bu bari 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 bu nga faté bambé ñoo jëm bambé bambé waaw dañu wara dem bambé ké après corité hein après corité ma jëm bambé la kañ la sax 12 après corité ma jëm bambé dé nga li fof kay babacar la fa yébal waaw lolu am lu def Ah, ñu nga bambé. Nek ni kay ñinga bambay fu tolli. Fu dal ko am sponsor bu deugar do ragal, man ragal mu fuma jëm. Ah. Lolu fé. Ya may dekk. Wa lolu Kirim bul jaxlé. Un problème ñofa. Oh. Amal jaam, après ñu déggo. Okay. Sovetas. Nandé nga ñu lek. Pala do ko bu rafé. Lepp waxtaan la. Kan da wax xamna ko wala du waxtan man xamna limay re yeen ko defal benen pour defal lolou mën petit lim fi dug wax fi wa sere lo ko témoy ko pour ta xamna du témoy lo pour lo xamanteni ni ay tiaxan ay tiaxan la xam nga te plateau bi yakar na ni fi lepp di leer xam la lay re man petit neena nga jox ñu blouse no zero ñu yobal so bu ñu ñu de lolou xam nga ne day ki rek wa lolu xam nga ne day pour gaay sen combat ni lay taxawé ci air non manam bo gisé mom brig mo xol lolu ayo giro mi do ba confirmer day confirmer ni lolu xam nga man dama ko def sax non pour confirmer ni pour confirmer gene blouson rek ne la am de ben deureum gennu non non day confirmer pour confirmer ni da bu xé lolu day confirmer day pour day confirmer combat bi suba combat bu ni da taxo andandi ah combat bu ne taxawé na fi nigal na fi la tomé dox le mané bu ni do sa do sol ko mo xamné gënë ñu ñu xëd leen ah mais bo dégg nga xënon sax moy da kay waxé ba param pour ci ñu wone leen wuuran assurer rassurer leen ni suba ci carte suñu borom comme ñu ko waxé bu yéwo di ngeen jot avance manam fofu lay waxé quoi ko waxé ko rebb lay waxé inshallah rebb benen position bu ci wax tamit néna galal ko def mais quoi qu'on puisse dire tamit yap na né lolu amul solo lu am solo moy giro serras ka lay beurel nandi fall nandi fall ka lay beurel giro serras kan mo am ndam ci ñom ñaar diwa ndam wa fokh na ndam nga ne kan giro serras nandi ya de ki ne tot man lamb dal ben war
non nan nak gis nga kulay téré béré ki nan bul béré li deureum dula ko jox waaw bu ngeen waxale yalla ba mi metti gisso len ma samba gisso len dem da yaakaron dama ne la waaw man mi bul won